jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ngi seetaan fii ci biir plateforme yi maa ngi leen di kontaane di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di naan ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen sago mais noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoo féete ci prison yi yàlla mi nga xamante ni moo am liberté yàlla na leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñooy suñu wéy dawlu yi maa ngi ñaan bépp néew julit suñu borom mi nga xamante ni moo am yërmande mu yeesal yërmandeem ci ñoom di ziyaar ñëpp di kontaane ñëpp mais li nga xamante ni mooy lamb actualité lépp loo xam ne mi ngi booleeg champion yi mi ngi booleeg ñi nga xamante ni mooy communicateur traditionnel yi moo ñu booleeg nga xamante ni mooy Assane Ron kenn dootu ko présenté ci site internet yi parce que monde entier dañ koy topp gis ngeen lu mu wax ci jour la ko teg ci heure ak ci temps te lu mu wax xam-xam la macha allah ñi koy seetaan di ko topp xam nañ bu baax ki may waxal kan la parce que ndaanaan la ci làmb ku xam làmb la macha allah parce que lépp loo xamante ni mi ngi koy décortiquer di ko wax ñi koy topp di ko xool xam nañ ñi ci heure la koy teg moom ñu fasee waxtaan ak moom rek parce que gis nañ ne bis yu mag yaa ngi ñëw li nga xamante ni mooy combat yi jot a jàll ak actualité bi fi mu toll Assane maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. nuyu naa la bu baax a baax di nuyu seen auditeurs nuyu Sénégalais yëpp di nuyu Matar maa ngi koy nuyu bu baax nuyu Vito les jeunes joueurs yëmbal nag am nañ joueur bu bees dem nañ professionnel Vito dee ma paas may dugal wala ngay paas may dugal di nuyu Seyna bu baax Seyna sama xarit la sama doomu ndey la le nouveau DG biir yëmbal maa ngi nuyu sëñ Morlo depuis Touba sëñ Morlo maa ngi koy bëggee bu baax ku mën a ñaan la ku bari xam-xam la di nuyu sama xarit Babacar Malika su ma nee Babacar Malika rek moom xam na ma xam waa groupe sàmm sa bopp yëpp maa ngi leen di nuyu Malika ñu may entraîné particulièrement Dias Diop Jëli Sarr Amadou Sy di nuyu Madiama Diop mu daam Diop Mansour ak ci ñu dugg ci waxtaan bi. Aïcha papa ñu gis nga xamante ni mooy combat bi ñu jublu nii muy combat bi jëm le 24 lëmbe dëkk bi ci diggante ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Lo ak xale bi nga xamante ni mooy yalmin bi macha allah muy Siteu seen diggante ñoom ñaar xam nga Modou Lo tey bu doon alxuraan maan la kaamil na parce que Modou Lo mi judd woon tout tànk la ñu naan dina dem du dem bu ñu xëy tuddee ku xarañ ku xool promesse su Modou Lo fi mu jaar xam ne lu ñu la wax ci Modou Lo mën naa nekk Modou Lo champion la mbër la te dafa romb sport Modou Lo athlète la il faut ñu xam mbër ak bërekat ak athlète mooy ku complet mooy ku mën a xeex mën a bëre am doole am physique Modou Lo athlète la da ci am mbër yoo xam ne ay mbër lañu waaye du ñu athlète su ma la ko tekkilee mooy am na mbër yoo xam ne su ko combat amul duñ ñàkk duñ sonn am mbër yoo xam ne nawet ak noonu dañuy entraîné kooku mooy athlète parce que ñoom dañuy pare te mbër mu ndaw du pare day pare Siteu xale la def ay performance waaye Siteu am na combat Modou am na combat kay. ci Modou la laay njëkkee ni nga waxee ne athlète la ñëpp ne dafa complet ba Modou Lo bi mu daanoo sax neewuñu dafa juum kon gisaguma kenn ku naan juum te Modou Lo combat bi ñu ci bëri dañoo jël li nga xamante ni mooy favori bi jox ko ki nga xamante ni mooy Siteu tey looy décortiquer. ñu xam nga ñi wax ni Siteu mooy favori dañuy juum Siteu mënul nekk favori ci kanamu Modou Lo mënoo bëri roi des arènes nga nekk favori mënta nekk xel nanguwul loolu sax ku toxoñ Bombardier fu mu jaar ak Eumeu Sène fu mu jaar ak Lac de Guiers 2 fu mu jaar ak Gris Bordeaux loolu daa doy fu mu jaar ak Laye Bey fu mu jaar ak Papa Sow fu mu jaar ak Bouba Diop fu mu jaar ak Issa Pouye Modou Lo amul maamu mbër amul papa mbër amul yaay mbër dafa ñafe laay fam ñafe carrière am Siteu dafa ñafe laay fam ñafe carrière am waaye seen yoon moo bokkul qualité mbër yi ñu bëreel bokkul bu ñu bëggee dégg dëgg rek fi Modou Lo jaar ci làmb ak fi Siteu jaar ci làmb bokkul nuroowul sax qualité mbër yi nuroowul làmb nag yëfi jinne la làmb chaque jour tokaar ma daan favori ma daan tokaar waaye boo xoolee Modou fi mu mujjee ak Boy Niang fu mu mujjee ak Ama Baldé kon Siteu war naa programmer war naa liggéey ci loolu parce que Modou fi mu toll nii ci làmb Modou bëggut a juum te du bëggul xale bu koy juumloo te da lay juumloo kon Siteu moom it bu ko Modou Lo juumloo principe la parce que Modou moom bëre daanu ko doole daanu ko fit moo koy daan fit ak mën a xeex arbitre ne piri nga ko pàcc mu joxal li nga bëgg ay Modou ay xeexu Jóob joxal Njaay daanu ko parce que mën na xeex mën na bëre
am na fit am na vivacité am na rapidité te moom yaramam est-ce que kooku loolu daan na ko Modou ni ko Balla Gaye def nii mbër du ko def Sénégal de te boo gisee Balla Gaye di ko daan benn Balla Gaye bëri bi Modou Lo mën du ko mën deuxièmement relance Balla Gaye dafay xaw a zone Modou Lo deuxièmement Balla Gaye du may Modou Lo mu xalaat troisièmement Modou Lo du arrière Balla Gaye Modou Lo ñàkk arrière Balla Gaye moo tax Balla Gaye di ko daan parce que football bu ñu nee 4-4-2 kii def 3-4-2 football dafa am offensif am défensif bëre xam nga def naa fi benn vidéo contre Ama Baldé ma ne Modou yow soo arrièreul yàq sa combat Ama sa kaw la jëm te lay sànni ko sa droite léegi Modou su bëggee génn ci combat bi day def retrait pour droite bi mën a luppe mu mën a fay mu mën a répondre Modou lu mu def lamb dafa am arrière am avance te Modou jamono bii mooy roi des arènes Modou amatul lu muy perte amatul lu muy gagné day ñëw taxaw tey Modou ñi ànd ak moom ñëpp amul leen luñ koy conseillé loolu defal ndànk jël sa temps yaay roi des arènes lan la ñuy waxati Modou Lo ci làmb. ñu ne loolu moo nekk njumtali le fait que ñëpp ne amatuñu ñuy conseillé ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo alors que Siteu gars yi ni ñu ko conseillé mooy li nga xamante ni moom la Balla Gaye di bëree ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo ci taille bi ak ci vivacité. Balla Gaye kenn mënu ko roy Sénégal Balla Gaye moom nañ ko tegee nee muy ci xeex muy ci bëre muy ci sañ-sañ muy ci fit Balla Gaye lenn laa ko daan diggante ci làmb mooy Balla Gaye sur le plan sportif professionnel waaye sur le plan lutte Balla Gaye c'est tafadal man dëgg fu ma fekk fa la may fi bàyyi mbër bu comp de des na Balla Gaye bu dee sur le plan lutte mooy moo mën Sénégal. professionnalisme moom dafa des. professionnalisme côté sport wàllum physique musculation foofu la lajjee woon parce que Balla Gaye bi muy daan Yékini di daan Tyson di daan Tapha Tine foofu la commencé yàq carrière am te saa bii nag dafa dem ba trouver lan mooy sport xam lan mooy rapidité xam lan mooy mobile xam lan mooy muscle te fi mu ko jàpp nii ba ko bawut day naqaree daal Balla Gaye parce que trouver la solution xam na ne graisse baaxul léegi athlète la mobile xam nga def naa benn vidéo Balla Gaye bi mu préparé Tapha Tine mu dem Europe mu ñibbi si nit ñi naan Balla Gaye entraîné wul Balla Gaye def man leen yéen waxi seet ngeen di wax nit du bàyyi soxnaam këram bàyyi njabootam dem Europe fay fa lu mat 20 millions ngeen di entraîné loolu la waxi seet la li ma mën a yokkal Balla Gaye mooy na teel a dugg ci demi teel a contact teel a physique ba mu ko defee daan na Tapha Tine parce que kon Tapha Tine lim daanee Tapha Tine mooy expérience ak rapidité loolu daan Tapha Tine de ak fit parce que Balla bandi géew la Balla bandi géew la Siteu li Balla Gaye mën ci làmb Siteu mënu ko bon yàlla moo yemalewul Balla Gaye li mu mën moom rek moo ko mën Modou Lo li mu mën moom rek moo ko mën Eumeu Sène moo xanaa amoon Eumeu Sène moo dàq bëre ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo c'est que nag bokkuñu phase bu ñuy bëree parce que Eumeu Sène dafa mën lit goro men dalay dante du jàpp sa ngemb Balla Gaye foro mooy bu loxo góos ba jàppee Modou bu la koree si ay naax la lay jàppee ay naax ay takk daan la Siteu dalay kolma dalay daw jàpp kolma mooy tequ ginnaaw wala mu fii la xar géppet Modou day mbot day nooju day fàqat day wéele ak yetu kelbe ci suuf te Modou mu ngi kurpeñ boo xam ni xul wax laa waxat laa ko tuddee lam yaldi wala mu yulat wala mu yàkkun loo ko fa naxat waaw kurpeñ boobu xul wax laa waxat laa ko tuddee barke sëñ Touba xam nga du dara boo nekkee un jeune athlète sportif bul teel a bëgg xaalis da ngay fere sa yaram millions yi nga am kas ne nu ngi koy génnee xool kët su yu am xam-xam nga financé leen jox leen ku ne génn li mu yor boo ko defee nekk champion mbëri ndaw yi nag léegi dañuy bëgg encaisser seen moonin seen papa seen yaay sëriñ bi te sëriñ bi sax xam lu tax ñu koy fay dañuy jàpp ne bu ñu joxul sëriñ bi duñu am ndam man nag doxatuma si yooyu moom man sport business laay def wax fay ma sport nga fay ma. si côté mystique bi diggante ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak Balla Gaye ñu gis lépp luy xam ne muy mystique Modou Lo da ko xawoon bàyyi si suuf mais ñu gis seen première face à face diggante bi si te ñibbisee dañu gis bi muy génn këram mu sangoo benn biteel yaayam sotti ko biteel ñu ne est-ce que saafara du ñëwaat ci biir làmb ji est-ce que làmb ji tegoon na ci gàllaaj kan Modou Lo non Modou Lo du wax Modou Lo xam naa ci moom jikko boo xam du wax muy dellu ginnaaw te Modou Lo dafa am leen lu ko dab ci biir làmb te man jàpp naa ne Modou Lo nekkatul ko yàgg ci làmb
parce que li muy dund nii àndul ak làmb Modou Lo 5 ans yi mu daal làmb ji am na leen lu rax si yaramam loo xam ne moom xam na ko. xam nga dinaa la wax benn secret bu ndaw li Siteu tey takk Balla Gaye di ko takk Boy Niang di ko takk Ama Baldé di ko takk mbëri bari di ko takk man boo ma ko joxee du ma daan mbëri bi gën a wër mooy teel a yëg ci din yee teel dem ci musculation teel a physique yi teel a contact namm say loxo doo ko takki téere la pataake boo ko joxee tàppet du am njariñ la pataake boo ko joxee kii te mënul dóor ndax dina dóor kenn mu daanu tey bu la sëriñ bi joxee tul nga gis jaas jaa ngi fële 3 kilomètres nga daw kan la pataake bi kan la tul bi baax ki neex a jàng ki neex a jox la pataake mooy ku mën a dóor ba pare xam crochet droite bu départ fi muy dal xam crochet gauche bu départ fi muy dal xam épercule ni ñu koy dóoree kooko neex a jox la pataake waaye bu amul kànje amoo tiir amoo tige dege nga da ngay maafe ndax da nga maafe ndaw maafe bu dog waaw kay noonu la demee. mais entraînement bi nga xamante ne Siteu mi ngi koy entraîner parce que dañ ne bu nga xamante ne entraîné wu li mu war a entraîner Modou Lo athlète la il est complet mënul am benn chance ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo entraînement si. Siteu lamb ji da ko war a jaral muy ci entraînement musculation muy contact muy physique parce que benn dernière porte la Siteu nekk koy bëlal roi des arènes soo ko daanee doon roi des arènes kon daw jar naa daw bu Makka bi ganjël la. poids bi d'accord jeexal la poids bi Siteu yor. non poids bi dina dañ dina wàññeeku balaa combat bi Siteu daal li ma koy conseillé moom bu mu gaaw a sonn te bu mu woyof toll parce que tamit yëkkati looy attan de loo yëkkati na nga ko attan Modou pare na moom waxi seret la Modou même bu dul combat sax Modou daa pare parce que nee naa la Modou athlète la Siteu xale la mos naa fee wax benn vidéo mën leen Siteu Liss Ndiago Diop 2 ak Ndiago or seen doole boo nekk 100% amaguñ 50% parce que yàqu xale lañ yor doole xale lañ yor li ñu war a lekk guñ ko li ñu war a naan guñ ko li ñu war a duy seen yaram duy guñ ko. boo doon indi Siteu tey loo koy conseillé. doxal Modou bis bi loolu laa koy wax man bu ma indi woon Siteu dama leen ko dawal ba daan doxal Modou bis bi Modou mooy roi des arènes Modou jël yenn risques yi bu jël yenn risques yi Modou bu mu la juumloo ko yow kese tey si déggoo ma la wax Siteu li Balla Gaye man Siteu mënu ko Ama Baldé mënu ko Boy Niang mënu ko kenn mënu ko li Balla Gaye moom kese la ko yàlla may li Modou Lo man moom kese la ko yàlla may léegi ma seen moom kese la ko yàlla may yàlla day séddale ku nekk lam lay jox lu mu bari ci lam lay jox la mu bari ak la muy réussir di nga am loo manqué moo tax ku dee bàyyi mbëbët kenn du mat la ba yow mal xiyaam yàlla rek a mat Balla Gaye am na défaut ci làmb Modou Lo am na défaut Eumeu Sène am na défaut Sa Thiès am na défaut Ama Baldé am na défaut léegi nag mbër booy bëre ak moom da ngay xool lii défaut nga jaar fa daan ko lii foram nga moytu ko noonu la demee waaw. côté tension bi fi nga xamante ni mooy diggante Diamaguène ak Parcelles instant bi def nañ ko dër bi xale yi kenn xamul la ñuy wax. non li may wax daal mooy nañ ko bëreeg jàmm bëri ko xel Siteu doomu Diamaguène la doomu Sénégal la Modou Lo doomu Parcelles la doomu